Oh, kok kan? Ya. Kok kan? Assalamualaikum. Yalla Wally. En 1998. Premier mois. yow la. acca yow laa ñoo jël si. man la moo di Wally. Kërëg. waaye la sànq ba léegi yaa wax. xam nga ne yow. waaw fi mu toll nii. waaw la moom dëgg la spécialisation ménager. la moom dëgg la su ma càq. waaw damay topp. la moom dëgg la su may doxaat. dama lay topp. dëgg la su ma signé contrat. dama lay topp. daa am benn waay bu mu soxla léegi si bu nu ko te ma ama jot maa nga dem wuyul ma ko quoi. ah loo xëy du problème. xam naa ay contrat la bëgg négocier rek. dem lu ma wax rek yow zéro ko. yow moom sama parti gauche nga. ma foofaat maa ngi ñëw dem. moo tax loo dugg rek dans si dëgg. ana mu ngi fe. xam na. moo di sa nang. hey. sa doo xam ne la sax baay ma sax ma bañ. yola kan. ma la kiriku. yola kiriku. loolu fii. ana Wally. Wally moo ne yow yaay moom. dafa am genn gan bu koy teel xanaa da ngaa ñëw pour négocier ay contrat avec yoon Wally moom mooy man maay moom kiriku mooy Wally mooy kiriku lépp loo xamante ni rek mu ngi ko def Wally mu ngi ko def kiriku. mun naa la ko def. kon tëjee ma sa gémmiñ pare ñërëm aras jugal ñërëm. man la malaaka mawti mi jël ruuy man la malaaka mawti mi jël ruuy yu yaay Wally mooy yow yu yaay Wally mooy yow. Wally. voilà xam nga ma xam loo dégg sama gémmiñ Wally may man boobu nag ci affaire de contrat la yam ay wéy affaire ménage mu ci yàgg affaire de da nga yow moo di yaa jël réew gaay liste bi ka ma fi nekk tur kan tur Wally moo ci ne. waaw man laa tudd kii laa tudd ko man sànq de jàppagul gis naa bu fekkee yàlla daa sant liggéey nal jëlee diw ba mu nangoo war jël yaa war a jël kale ko mais Wally moo ne yaay moom mooy yow. jugal fii. la xam naa lay def pour régler affaire bi xam nga sam tons mu tracé li tiit tons kaay waaw benn waaye moo fi nekk ma poudre ba pare mu ne man de yóbbu sama réew ndax Wally ma wax ma ne ko man dama Wally moo daw mooy nii asalaamaaleykum. maaleykum salaam. yow bëri nga wax de mënu wax normal ni la ñëpp bindee. ah ok d'accord les xale yi léegi doyu ñu la yow man ci mën ngeen ñëw yow yaa ji responsabilité wu xale yi yow yaa ji responsabilité xale yi. mag la ay girim Wally papam adena ayayam adena kiriku adena papam adena ayo tos moo di den moom day amul taare tos lii nag moo di malaaka bu amul taala day def dool rek amul tos xam naa ñeneen ñu war a rey mais ñii moom wóoy kii moom wérul kii ku feebar la. lala turam ngeen bu ko doxal lala loo may woowee dara mu ngi woo ci dégg nga salaamaaleykum. maaleykum salaam. yow looy def fii. fekk sama bërëb liggéeykaay ni ma laaj laa fi def. kon yow yaa géré fii. waaw bien sûr. waaw toogal. merci. soxna si gaawal wax li ngay wax dama bëri travail quoi. yow yaa nga kersa yi.
man de ay meuble laa bëggoon ak ay matériel électroménager pour sama appartement bi. Wally kay ça va bien. demal nga wax ak moom. ça va j'espère. dafa Wally j'espère Wally kase la te Wally kase sëy bu la Wally j'espère defal ma imbécile yow te baba góor bi nga nga ko sakara bi tendu lam ma la indi fii oh ñoo nga nag fu jariñoo parce que boo ñëwee Tëngéej wàcc naa di si banque bi nga laajte justice entreprise bu gën a mag Tëngéej di jaay ay meuble ñoo ko yore ak ay électroménager ay télé lépp ñoo ko yore la nga bëggoon xam loolu moo tax ma ñëw fii. la bëggoon chauffeur am na. ah yow ni nga waxante client yi. non non client yi xaalis ñu romb nit ñi ñu naan la xëy rek ñu mbéj la tar ni laa waxee ak ñoom machine à laver. yooyu di sa fi nekk te université ñoo commandé université. waaw voilà laaj ma la attente jël mbaa sango bi naan mbaata mbaata mbëf am sax waaw lii amul. chambre à sama accusé benn place wala 3 places 2 places. 2 places amul 3 places moo am amul 2 places moo am yàlla naka pardon yow ko xaar rek yow lan ngeen am. dégg télé am na. waaw ban télé. non yow ba nga bëgg am yow xam naa télé yow nga bëgg yooyu am yow nan nga xamee samay bëgg-bëgg. la wax dëgg loo bëgg la ma am na taw laa ma si am. ah waaw dama ko xool. non amul ala ko bari yow tag bi daal am na kilim. am na kilim am na. waaw mën naa ko xool. non am ventilo. am na yow da nga réew de. saa wax da nga ramal la ko naan ma naa ko moom ah la am sa photo bi mu pare maa ngi dem. soxna si am sa caabi bi yaa ngi ko fi fàtte. ok li nga ma bëggoon jox. maa ngi jégalu bu baax. dëkk bee wóoratu rek. amul solo. maa ngi jégalu bu baax. xam nga damay soog a jógee New York moo tax. ah ok. mais loolu amul solo. amul solo mais j'espère que Wally toppatoo na la. Wally mii ku réew kii. mais Wally jaay nga ko wala jaayoo ko jaay nga ko non loolu amul solo wuy ma G6 ne fonctionne pas comme ça comprendre nga bu fekkee da nga amal nit ki ay problème mën nga ko gérer feneen mais pas fii léegi dugal si biir nga jaay ko dégg nga maa ngi jégalu de sëñ bi. amul benn problème ayca Wally demal jaay Wally demal jaay demal Wally jaay demal nekk simple employé. Oba, fàtte ko sama sëfa bu tabaski bi. père montre ak chaîne mbaa fàtte woo ko Papa, fàtte naa ak kii nu mu tuddati sakos ak dàll dégg nga. père kay tabaski bi ay mocassin laa soxla ay marakis yu xeere ba fàtte woo ko asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam saa papa naka ba baa nga xel li la xale yi wax rek ok père ne kaa nii de ba fàtte li la xale yi wax rek ok waa taay ndax mën nga seere libre na après nga bës ndox mu dee nga pere naa am lépp jàmm waa cool ah daa génn quoi mais ba fàtte lu la xale yi wax rek te si bàyyi xel baax dégg nga ok mën nga dem léeg-léeg taxawal kaay
yow tabaski bi moo tax boobu léegi ma lay woo bañ maa faay ma ne xool bul dof laa la wax samay dàll sama saak samay sëba foo ko fàtte sama yére foo ko fàtte laa la sama périg na foo ko fàtte yaa may dégg sama seen ok comprendre nga bu baax na ma ko jëndal léegi samay dàll wax naa la ko nag kay fàtte naa sama diw yaram foo ko fàtte yaa may dégg ok jànka xaaral maa ngi ñëw maa ngi nii damaa tàdd si foire Zo Beauté bi laa jëm xaar jànka xaaral maa ngi lay wax xaaral waa kii du sama càmmiñ waaye yow sama càmmiñ maa ngi lay wóor ak déggoo ma lan waaye ci loo nekk waa lan ngay sa nga waaye man dama sonn tabaski bii di ñëw yoruma dërëm kii ko topp ma dal Bilis topp ma saat Iman topp ma montre yow la wax ni ma dal te yoruma dërëm fan laa koy jël waaye yow nag fan nga nekk dal daa seer sac seer yow tamit luñ ma wax dara seeratul avec Zo Beauté xanaa yëgoon ne tey la foire Zo Beauté bi